apprécier daal par rapport ak sa profil maanaam ñoom ñooy apprécier sa dem wala sa toog par rapport ak sa profil mais nekkul ne dafa am document carrément bu nga xamante ne dañ la koy exiger ne da nga ko war a am pour escale Istanbul déedéet non pour escale Bogota non non ñoom liñ teg comme règle mooy képp ku fiy ñëw te war a jaar Istanbul war a jaar ba Bogota da nga yor billet boo xam ne benn code la te ci code boobu danañ ci mën a gis fi billet bi tàmbalee ba fa mu yam ba fi mu tàmbalee neel benn ñaareel bi itam na nga yor réservation hôtel te it na nga yor valise parce que kuy tukki lu ëpp juróomi fan nee nañ da ngaa war a yor valise mooy ñaareelu ko condition bi ñetteelu condition bi ñu ne tamit billet bi bu mu nekk billet bu nga xamante ni dafay ñëw Istanbul la 14 war faa jóge la 16 maanaam escale ñaari fan Istanbul bul ko yor ñoom lii lañu wax tënk ko ci ak këyit goo xamante ne war naa man 3 page ñiy dox ci wàllu boobu yëpp jot nañ këyit googu waaye nag mën ngaa matal yi yëpp ba pare nga daje koo xam da lay xool rek ni neexoo ko mën a doo dem. mais nag Massamba loolu dëgg la de maanaam man bi may dem Espagne daje naa si ay déport kasa bi ñoo xam ne comme ñuy dem Xelkom sëñ li ñu sol comme que ñuy dem Xelkom sëñ bi. déedéet waaye sëñ bi Xelkom tamit. parce que sëñ Tuubaa man yow sëñ bi yow yaa booy tukki kay xawal am noo mel tuut tamit loolu da ciy baax quoi. Nicaragua dafa métti de fi mu ne nii dafa ku ci teeyul nii di nga sàng sa xaaj. mais Xelkom gi mbaa gars yi soluñu woon ay baylaat rek nabi Thomas. non gars yi ngi xoolal dañuy takk ferme yoo xam ne sëñ bi yére yoo xam ne tegeele see mais da nga naan ñii fañ jëm da ngaa ñii fañ jëm maanaam da ngaa ñii Xelkom moo bay rey waay Xelkom kay ay mais Massamba maa ngi lay siyaar bu baax mention spéciale pour toi quoi mais jërëjëf parce que yow lépp lu fi waay indi pour yow rek yow mën nga yéeg teg si ay leeral yu leer mais Mass li ma lay laaj mooy comme tey di nga gis xale yi dem Colobane ñëw la ay costume mais costume sax tax na jàll wax leen loolu gars yi dee leen diri valise dee leen diri valise bi te ngeen bàyyi colum Xelkom gi ngeen di demee ci aéroport bi waaw Amadou waaw Mass xam nga man damaa nekk nit boo xamante ne moom laay wax gars yi tout le temps fees na de mooy damay def business booy def business da ngay seet ak nit ñi xaalis te xaalis bi ngay seet ak ñoom parfois mën ngeen cee am ay jafe-jafe comprendre nga moo tax man yu mel noonu lépp lu ci sama responsabilité dama koy assumer. Mass daaw ko woo bergede dama boole naa Mass dama kaa woo pour wax ko billet laa bëgg Mass ne ma vocal ma man ko loolu gën a wër vocal bu ma noonu sama xaalis la maa ko moom damaa war a wuyu appel man kilifa laa dama vocal ma ni dama boole waaw man moom képp ku ma woone ma billet laa bëgg dama naan la maag yow li ñuy wax nañ ko tënk ci ay vocal parce que dañuy ay wax ba pare léegi gis naa nii may waxee ni mi taal na live xaw ma la fay wax mais taal na live de xam nga lu tax loolu dañuy soppi ay wax te dañuy changer ay wax Sénégalais ngay wax lu leer naññi problème am mu mel ne yéen ñaar mosu leen woon wax li mu créé beneen wax bu bees. man nag su loolu. yow yaa ngi bëgg lu wóor kii la vocal ma kay ko xanaa moo la gën a bëgg lu wóor mais boo taxee nag maa ngi koy vocal ma woo ma maa ngi koy maan ma vocal ma. man de vocal ma laa leen di wax. moo tax des fois man Mass des fois buy wax rek naan Mass moom du business man quoi bu Mass boo waxee naan kii du business man quoi. fi noonu man bu ma seqee yow business après yow ma vocal la nga may woo maanaam damay teg sama tàng ndànk quoi. non c'est que man damay bañ xam nga rek damay bañ ko changer samay wax quoi yaa ma waxoon lii te fekk man li ma la waxoon ak loolu bokkul. te du ma koo xam ne damay sekk ak nit benn affaire xam ci li ci sama responsabilité ba pare ma di ko daw déedéet du ma façon yooyu wax dëgg yàlla. maanaam wër ngaa gis na maa bëri man de sama yoon bi lii bi yaatax ma fomb yoon Amérique bi de moom da nga ne yoon bi def leen téye seen xaalis ba ci kanam si laa dem lijjantiwaat leneen de ba bàyyi yoon ay jamono ba yoon bi xawee dëgër tuuti nga ne woon téye seen xaalis ba ci kanam loolu nga waxoon benn vidéo si laa siifur nag man bu ma demee Espagne ba xam Moustapha Fall ñu ngi lay nuyu bu baax di ziare bu baax ñu ngi lay ziare bismillah Moustapha live Chicago bi del këf del siif non man New York laa nekk quoi jaarul ma si yoon bi Chicago man damay teewlu quoi man live yëpp damay teewlu ci suuf quoi. dëgg la damay toog leen di déglu quoi. en fait Chicago lan moo tax nga fay live bi. waaye waxi politique booy ñoo dëgër ba wax naa leen bàyyi leen ba sonn ñu bañ man gis nga Mass am na yoo xamante léegi man rey ma sama bopp de bàyyi la ñu bañ dañ koy fay rek ku nekk dem tëddi
dañu wax dëgg maas sama compte bi am ay photo yow sa compte daa am ay photo Baba ma doon wax amul photo Kapula amul photo après mu ñëw dugal si politique dañu wax dëgg am na yoo xam xel nangu ko loolu dëgg la léegi nag Chicago maa ngi lay jaaree ndax nit ku dëggu nga quoi kon mi déglu say live ngay wax da ngay wax sa digganteeg yàlla quoi te wutoo ci xaalis quoi man dama leen déglu yéen ñëpp ñiy live man am ma si benn intérêt quoi damay ñëw di déglu rek di xam pour di xam li xew comme ginnaaw man ak yéen ñoo bokk dëkk bi dëgg la ndax yàgg naa si nag yàgg naay déglu même sa beneen boy bi nabi sax bu taalee live bi damay déglu ñun ñëpp live yëpp laay déglu lu ngeen live te damay déglu nekk ci suuf di déglu xam nga mbirit kuy déglu boo amee leen loo participer bu fekkee dëgg la wala dëgg it waxal sa xalaat quoi bu fekkee ñor na la man yàlla dogal na ni man sama papa moo ma indi fii quoi indi moom sama bopp gënuma ñu jaar ci yoon bi ñëw ndax ñoom foofu la seen sens toll fii la sama sens toll mais mbir yi day toll foo xam ne li ma gis nii comme Amérique fi mu toll nii comme li ma gis nii comme ñi jaay bee maas mi damay déglu muy wax béy di suñ Tuubaa lu bari man Tuubaa laa dëkk quoi jàng naa arab bu baax damay déglu muy wax béy di suñ Tuubaa lu bari donc bokkum saa Tuubaa nga ok léegi nag man li ma si gis nii mooy nit wax axulaay temps la quoi ngeen bàyyi jaay bee te yàlla tax comme bu xuma ne moom da koy def de mais comme ñu koy def ñëpp ñu bàyyi ko bu ko defee booy am jàmm ndax ku gisul ku la jaay rek doo dem te man waa ji may liggéeyandool fii nii am na sama benn waa ji may liggéeyandool fii rakam dafa dem ba Maroc am escale boo xam ne day génn ci tribunal boobu demaat ci beneen tribunal yow billet escale nga bëgg a génn ci tribunal bi ci biir aéroport bi demaat si Maroc xam nga ne doo jaar Maroc noonu la Maroc noonu la mel de waaw Maroc tribunal bi ngay non bi yëpp noonu la mel xaara ok Maroc boo wàccee terminal 2 xaw ma terminal 1 terminal 2 ngay déparé Maroc noonu la mel loolu amul problème Maroc léegi boo jógee terminal dem terminal foo baax na waaw ok Maroc billet yëpp noonu la mel Maroc billet yëpp noonu la mel da ngay changer terminal Maroc noonu la mel Maroc man mii sax man xam nga si man moom wax dëgg yàlla Sénégal li ma fay dem sax man Delta laay jël man problème mu billet moom xam nga si suma diggante yàlla xam nga ci lu bari mais Maroc sa defa ngay génn sa dugaat ok man moom waaw loolu moom Maroc mën nañu koo nangu mais kon léegi man moom mais Maroc Sénégal Maroc Sénégal amul visa loolu xam na Maroc Sénégal dafa moo bëgg a leeral rek Chicago dafa moo bëgg a leeral rek après ma wàcc nabisaar bi taam jeex na moom léegi nag mbir bu amee man dama leen di déglu yéen ñëpp damay déglu maas wax dëgg yàlla am xamul lu ma ko dara jënduma ci yow bee yaayoo ma bee damay déglu gone yi di la tàgg ñaan ko baax nga da leen di dimbale ñi ëpp ci ay benn xarab wala ñaar ñi ci des ñëpp dañuy apprécier léegi nag mbir day toll foo xamante ne bii day jeex te bu buntu feeñaatee tamit yàlla na la yàlla yokkal sa wërsëg defal la jàmm yàlla na nga bokk ci milliardaires yi Sëñ Bambey bu lay milliard taxee jóg Chicago yàlla ngeen ami milliards yéen ñëpp ñu ko bëgg fii ku fi sa wërsëg yàlla nga ko lekk. man milliard bëri na de man million rek baax na milliard bëri na. léegi nag mbir mi man daal loolu laa si participer affaire bi daal dafa mel ni dafa jeex na te lu jeex na te diglu daal ngay live di ko wax lu bari naan lu jeex na. lu jeex na mbir mi nag fi mu toll nii képp koo xam ne jëndal tinka ci nit bee mu dem départ wala mu dem am problème mu boarding pass wala ndax li nga wax ci boarding pass boo xam ne like nga ñëw ñu arrêté sa boarding pass ba Nicaragua nga ñëw ñu cancel ko ci like Madrid wala Istanbul day wane na yow avion bi kii na la dul pour ñu delloo la xaalis du ñu delloo benn tour doo ngay desi te yooyu yëpp ay sew da cee nekk kuy dégg te dofoo te daa ko tukki xam nga loolu ndax fa nga demee ko ñu jox la boarding pass bu fa jëm avion bi boo dugg tamit mën nañoo def seen i tapale ne yaa raxe wàll bi bu boobaa yow béy la tur ngay desi yooyu yëpp ay sew moo ci nekk maa ngi leen di jégalu yéen ñëpp li ma wax bu fekkee grand man daal maa ngi leen di jégalu mais loolu daal laa si bëgg a participer. am na solo jërëjëf. Seydou met na trop liggéey ba am 5 millions paasal sa rakk moom lii rek daal met na trop mais muñal. Mouha Dodo sànq yaa ngi def demande naan jël ma s'il vous plaît lan li say tànk. yow waa si yow delloo ma sa almaa bi ndax ma lay gis man bala ma laa gis damay bind ba sonn doon lay wëri. dëgg la de. waaw delloo ma ko nag léegi yow Massamba maa ngi tuub bu baax si kàddu fi jóg léegi incha allah danaa seere yàlla yàlla lépp dégg nañ waxtaan bi bu baax li nga wax moom leer na man depuis may nekk Sénégal fa ma doon départ yow laa doon déglu waaw am problème ay Chicago kontaan naa yàlla defar lépp jërëjëf Mouha Dodo ñu ngi lay nuyu ma profité nuyoo waale ziar naa leen awa ñu ngi lay ziar ba awa naka moom ma bi moom fii ziar naa yéen ñëpp maa leen di nuyu ma ñu lay delloo ziar bu baax Mouha doo yokk sa micro bi li nga kenn dégg ko
waaw nii nañ la mu xool nga jox sa bëlim bi waaw nii nañ la mu xool nga jox sa bëlim bi. d'accord man maa leen di ziar bu wër. ñu lay dala ziar. yow Chicago boo wàccee tey nag ma Paul baat de. yow Chicago boo wàccee tey nag ma Paul baat de. waaw amul problème. man xam naa du ma fi yàgg quoi juste que benn affaire rek laa bëggoon quoi ngeen jàppale ma ci surtout Mass. muy numéro am quoi parce que dama ko soxla sincèrement te bëgguma